Salut chers membres, abonnés, continuez-vous davantage à abonner sur BFB officiel. Tay les producteurs de groupe BFB officiel ñu ñëwaat àndaat ak yéen comme ni ñu ko baaxoo di defee ci li ñu naan question et réponse. Tay question bi fi jot moo nekk nan ngay def ba sauvegarder sa numéro ci sa compte Google ak récupération ndax ces temps-ci dañoo seetlu ni gars yu bari dañuy perdre seen numéro te puce bi ngay def sa numéro day fees si ne me trompe pas day jël 300 ou bien quelque moo tax tey les producteurs de groupe BFB officiel décidé def lii ndax lii dina arranger ñu bari bi jàll nag wonoon nañ leen naka ngay def ba créer compte Google boobu nag force nga am ko pour nga mën a sauvegarder say numéro de téléphone et pour nga mën a sauvegarder say numéro da ngay seetaan vidéo bi ba mu jeex te nga dem seetaan dernière vidéo bi ñu def pour nga mën a comprendre bi ndax loolooy tax nga mën a comprendre bi faaw nga xam lan mooy compte Google ba pare et pour nga xam ko da ngay seetaan dernière vidéo tey les producteurs de groupe BFB officiel lii lañ leen indi et que pour loolu mën a ne da nga ñëw ba fii ci numéro yi soo bësee ci numéro bi ba pare fii da ngay def numéro bi nga bëgg enregistrer sa compte loolu ngay def kon ñu nañ def benn numéro boo xam ni rek ça n'existe pas ou bien comme instant bi def nañ benn numéro bi moo nekk nii dañuy bës ajouter au contact moo nekk fii lii moom téléphone yëpp am nañ ko soo ko bësee fii da lay bindal ajouter au contact c'est-à-dire fii mu bindal la créer un contact mu la mettre à jour un contact existant après fii dañoo bëgg a def benn leeral créer un contact mooy nga dugg ci nga bind turam directement mu enregistré wu mais mise à jour un contact existant c'est-à-dire man ma am benn xarit boo xam ci nii dama am numéro sama xarit boobu dafa changer numéro te numéro boobu mu changé moo nekk numéro bii may dugal su ma koy dugal damay bës mettre à jour un compte existant boobu ngay bës soo ko bësee da ngay essencé numéro yi du nekk essencé sax mais numéro yi les deux numéros sont présentés par là-bas foofu la deux numéros yi di nekk loolu lu am solo la mais loolu intéressé wuñu ba tax na dañuy ñëw ba fii ñu bindal la créer un contact foofu ngay ñëw boo fi ñëwee ba pare fii xam nga fii nga war a bind trop mais def leen très attention après fii da ngay ñëw ba fii mooy fi ñu defal la Google te fii gis ngeen benn email moo nekk nii email boobu nag bu ko bës da ngay ñëw ba fii mooy fii soo ko bësee fii email yi nga am yëpp day affiché fii yëpp fi lay affiché après fii da ngay tànn ban compte Google nga ko bëgg a def ñun am boo leen fàttalikoo am na bu ñu créé woon moo nekk BFB officiel ñu seetaan dernière vidéo bi bii danañ ko xam ba tax na kon dañ ko ciy sauvegarde après ngeen bës ko après fii gis ngeen bu baax non après fii ñu lañ def turam mi ngi tudd kon nañ def compte Google fii turam moo nekk compte Google comme si que kii ñu def numéro mi ngi tudd compte Google après fii da ngay bës enregistrer kon say gis ngeen ni fii seen numéro enregistré wu na seen compte Google
mais gars yu bëri dañu am problème ndax lii faaw ngay connecté soo connecté day enregistré wu automatiquement ba tax na ñi nga xam ci ni ñi ngi kalaame naan seen compte Google bu ñu ko enregistré ba pare day am ay problème si bu ñu koy récupéré waat ba tax na ni ñu naan leen boo connecté te nga activé mooy seen colonisation automatique bi day ñëw automatiquement. kon dañuy dem ci récupération bi naka la demee ñun dañoo am téléphone bi nag dañ ko perte moo xam dañ ko sàcc moo xam danga ko flashé te nga bëgg a jotaat sa numéro yi ba tax na dañuy supprimer compte bi buñ ko supprimer ba pare après dinañ def récupération bi wan leen naka nga koy defee et que pour loolu mën a ne dañuy dem supprimer compte bi automatiquement. compte et sauvegarde ngay ñëw après fii nga bës compte soo bësee compte pare fii da ngay tànn compte bi nga xam ci nii moom nga bëgg a supprimer email bi après fii gis nañ ko mu nekk nii BFBO officiel la nga cliquer ci boo ko bësee pare fii bind na supprimer le compte après da ngay bës supprimer le compte après fii nga bës supprimer le compte. temps bii supprimer nañ compte bi ba pare kon dañ leen wan naka ngay def ba dugalaat ko après ñu xool ba xam contact yi ñu ci enregistré woon ba xam récupéré nañ ko kon dañuy defaat compte bi nag dañu koy dugalee daanaka ñëpp xam nañ ko ba tax na ni dañ koy dugal directement kon dañuy yóbbu fii bi la ajouter un compte. comme fii gis ngeen suñu compte dikkaat na kon instant bii dañuy dugg ci biir compte bi su ñëwee da ngay dugg ci biir compte bi ngay bës kon ñun nañu bës BFBO officiel @gmail.com foofu ngay bës soo ko bësee pare da ngay bës synchronisation du compte foofu ngay bës comme fii gis ngeen dafa activer automatiquement mais bu ñëwee da nga koy désactiver nga activer waat ko nga désactiver contact activer waat ko pour mu rechercher wu comme fii gis ngeen après lépp recherché wu na ba pare kon dañuy génn du gàtt ci contact bi xool ba xam
après ñëw ba fii ñu ci fii après ñu essayer bind compte ba ñu enregistré woon ci compte Google bi nu mu tudd compte Google la tudd moo tax dañuy bind compte Google vérifier ba xam numéro bi ba xam enregistré wu na ci compte bi. comme gis ngeen dafa enregistré wu ci compte bi ba tax na lii lu am solo la lii képp ko def rek dootoo perte say numéro lii dafay arranger képp koo xam ci nii sa bëgg nga say numéro des ci sa téléphone tout le temps lii lu am solo la ñu conseiller tous les BFB officiels à travers YouTube, Instagram, TikTok fépp ñu ngi lay ñaan nga def lii ndax lii lu am solo la jaajëf.